xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Cheikh Ousmane Touré di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati nay kàddu daal di xamle que ne si lu jëm ci guerre bi nga xam ne mooy jaar actuellement ci diggante Iran ak Israël bu ci kenn daal di sukkandiku ci chiffres yi nga xam ne moom la médias occidentaux yi di fësal di annoncé ay 200 morts ci côté Iran ba noppi di annoncé ay 24 morts ci côté Israël si li ni mel kii di Cheikh Ousmane Touré ne lu nit ñi war a daal di comprendre moom mooy que ne Iran moom moo ëpp junne yoon réewu Israël ne misaal bi daa mel ni réewu Sénégal ak réewu Gambie ne misaal bi ni mel lay méngool waaye tamit ne lu nit ñi war a daal di comprendre moom mooy que ne chiffres yi nga xam ne moom la médias occidentaux yi di fësal di wax que ne réewu Iran ci 4 jours yi nga xam ne daal dinañ koy jàppanteeg ñoog réewu Israël daal dinañ ci am lu tolloog 200 morts alors que réewu Israël moom 24 morts rek lañ daal di am ne nañ daal di xam que ne médias yooyu chiffres yi ñuy annoncé du chiffre exact yi ne jàppal que ne réewu Israël seen nombre de morts yi àgg na ay centaines. te ne lu koy firndeel moom mooy que ne gouvernement Israël bi du média yëpp la ñuy daal di nangul ñuy daal di filmer fi nga xam ne moom la attaque yi di am ci biir Israël donc ne lu leer ba am moom mooy que ne nombre de morts yi dépassé na ay 24 morts ci biir Israël waaye ne daal dinay atteindre ay centaines ne tamit leneen lu nit ñi war a daal di comprendre moom mooy que ne lu guerre bi di gën a yàgg ci diggante Israël ak Iran ne li ni mel di gën a daal di arranger waa Iran. ne ñaari mbir moom moo sabab mu daal di wax li ni mel bu si jiitu moom mooy que ne waa Israël bu nekkee force de frappe aérienne ne Israël daa bokk ci flotte internationale yi nga xam ne ñoom ñoo daal di dàq xeex armée wu leer ne li ni mel moom moo sabab actuellement Israël daal di am avantage bi ngay dégg ay 200 morts ci Israël waaye tamit ngay dégg ay centaines de morts yoo xam ne dañ koy daal di maquiller ci biir Israël waaye nee nag bu guerre bi bañee ne du arrêté kon lu leer ba am moom mooy que ne ñaari armée de terre ñaari réew yi dinañ ci daal di dugg te ne armée de terre bu Iran moom moo ëpp doole fopp armée de terre bu Israël donc ne li ni mel premier facteur la waaye tamit ne deuxième facteur bi moom mooy que ne waa réewu Iran akub réew la bu andiran ci akub guerre te ne li ni mel histoire daal dina koy firndeel ndax ne réewu Iran ginnaaw ba mu daan jàppanteeg réewu Irak ne ci guerre boobee Iran ba mu ko doon débuté amut woon benn aide internationale ne kenn jàppale ko woon au niveau international ne réewu Amérique sax dafa bootu woon ci ginnaaw Irak di ko doon jàppale ci guerre boobee waaye ne guerre boobee lu mu diire woon yëpp daal di diire lu tolloog 8 ans réewu Iran dañoo daal di tenir tête réewu Irak mi nga xam ne Amérique ñoom ñoo ko ngemboon te ne tamit réewu Iran si ren la daal di toll ci 45e année bi nga xam ne dañ ko daal di embargo ne 45 ans ngi nii réewu Iran ñu daal di koy embargo au niveau international waaye ne li ni mel yëngalu sax réewu Iran ndax ne réewu Iran moom mooy première puissance bu ëpp lu muy fournir ay nourriture réewu Russie te ne foofee sax la xaritoo bu dëgër bu daal di jaar ci diggante Russie ak Iran juddoowee donc ne réewu Iran pays la bu andiran bi nga xam ne lu guerre di gën a yàgg ñoom ñu koy gën a daal di tenir te ne prouvé woon nañ ko dans le passé te ne tamit njort na ko ne ci guerre bu daal di juddu ci diggante ñoom ak Israël dinañ ko daal di mainteniraat. kàddu yi ni mel la kii di Cheikh Ousmane Touré daal di yëkkati daal di koy jëmale ci xeex buy jaar ci diggante réewu Iran ak réewu Israël. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.